ci wolof parce que tey jii ci wàlli li ñu mën a tey jii li ñu mën a wax mooy dañ ñu woowoon ci conseil municipal bi préfet bi convoqué ñu pour ñaari point bu njëkk bi mooy ki nga xam ne moom la ñu fal maire ñu taxawal ko ñu jox ko mun li ñuy wax ndombal tànk bi nga xam ne moom la ko population yi jox ci élection yi. beneen point bi mooy ñu fal ñi ñu woowee adjoint au maire li ci xew mooy premier point bi defar nañ ko ñu ñëpp d'accord nañu ndax le 23 bi élection yi jeexee la ñu d'accord ne pour ville de Guédiawaye Yewwi moo ko gagné te Ahmed Aïdara mu doon seen tête de liste moom mooy nekk maire ville de Guédiawaye lu rafet rek lañ ci mos a wax lu rafet lañ ci mos a taxaw waaye nag bi ñu demee ba installé ko ba mu des ñuy fal adjoint yi ñun ñëpp ñu d'accord ci li code électoral bi wax ak code général des collectivités territoriales ñu ne kat adjoint yi dañ leen di fal benn par benn ñu ne premier adjoint yi moom ñaari candidat benn candidat Yewwi ak benn candidat Benno Bokk Yaakaar moo am ay mbañ gàcce isoloir nit ñi ñëw voté ñi fa nekkoon yëpp conseillers yi ba mu nekkoon 84 conseillers ñëw taxaw voté ñu compté ba mu mat candidat Benno Bokk Yaakaar am 44 voix candidat Yewwi am 40 voix ñuy xaar mu installé ko parce que code bi ci lu bees moom mooy maire bi mooy installé adjoint bi ñuy xaar mu ñëw takkal adjoint bi li ñuy woowee écharpe bi ñu ne moom arrêté nañu élection du fi amati. mu teg ko fan. fi mu ko teg nag moom nga koy laaj parce que ñun li ñu gis li ñu gëm mooy démocratie dafa am fi ñu ko teg démocratie ci collectivité locale da nga koy boo ko gisul ci constitution bi gis ko ci code général des collectivités territoriales wala nga gis ko ci code électoral bi. loolu yëpp nag li ñu wax mooy bu ñu commencé voter dañu war a dem ba mu eggale ba nombre d'adjoints yi jeex mais mosuñoo gis tey la ñu mos a gis benn maire bu xëy ne moom kat arrêté nañu vote bi ndaxte en fait gagné nañu candidat bi mu présenté woon. loolu nag ñuy woo état bi mu jël ay responsabilités am ndaxte bu ñu lee ñun Sénégal république la ñu démocratie la ñu dafa am ay textes yi nga xam ne moo ñu tënk ku nekk war ko mën a respecter pour démocratie mën a jëm kanam. en tout cas ñun Benno Bokk Yaakaar suñu engagement bi ñu am ci Guédiawaye bougé wul Guédiawaye nee nañu ci vote bi won nañu ne joxuñu ñu maire ville de Guédiawaye mais Guédiawaye jox nañu conseil yi nga xam ne nee nañu war ngeen jouer ci conseil municipal incha allahu rabi dinañ ko jouer ba mu mat sëkk. ñu ngi leen di joxoñ baaraamu tuuma ni askan wi dañoo tànnoon Ahmed Aïdara ngeen ñëw ba fii bëgg ko foqati lan tontu ngeen si. Ahmed Aïdara kenn mënu koo tere nekk maire dafa dem élection ñu fal ko comme ni ñu war a fale maire Ahmed Aïdara mooy maire ville de Guédiawaye te préfet bi installé na ko tey donc loolu ñi koy wax dañoo xam li ñuy wax li ñuy wax kay mooy ni ñu nangoo que ne waa Guédiawaye dañ ko fal mu nekk maire nañu nangoo maintenant conseil municipal bi comme ni ko texte yi waxee war nañoo mën a waxtaan seen biir fal ay adjoint yooyu commencé nañ ba fal nañ ci kenn mu bokk Benno Bokk Yaakaar dañu gëm ne dañu waroon a continuer ba fal adjoint yëpp ba mu mat bu ko defee Ahmed Aïdara bi nga xam ne mooy maire booleeg bureau municipal am ak conseil municipal mën a liggéey pour Guédiawaye jëm kanam ndax loolu rek moom fi am solo li ci des yëpp amul njëriñ. bu blocage bi bloqué ci liggéey bi. blocage bi xamuñu ñun fii mu toll li ñu war a def comme coalition wàllu politique dinañ ko def. ci wàllu droit aussi dañuy woo état mu jël ay responsable ndax préfet fi woon te préfet moom moo fi toogal état li mu war a def liggéeyam xam na ko ñun duñ ñoo koy jàngal duñ ko wax waaye ñun en tant que coalition dinañu waxtaan ba xool dinañu waxtaan. ba gis ñun nan la ñuy taxawee parce que ñun nag ay démocrate lañu lu code yi wax ñun loolu la ñuy respecté code yooyu nag li mu wax du fi am fi tey te du suñu responsabilité maire Ahmed Aïdara la bi ne wot du fi amati arrêté naa ne bloqué naa yëpp mais ñun du suñu wàll état bi moom mooy appliquer li nga xam ne moom mooy règlement moom mooy législation bi fi nekk donc état bi la ñuy xaar mu def ci li nga xam ne en fait moom mooy liy yoon ndaxte bu Sénégal bu ñu nekkee Sénégal bokk dëkk li ñu bokk mooy li ñu boole mooy constitution moom mooy loi yeeg règlement yi nekk ci dëkk bi moom moo tax ñu mën a wooyee suñu bopp république wooyee suñu bopp démocratie te loolu moo ci am solo. jërëjëf maa ngi sant waaw non xam nga mun naa kii ne mën naa eggali woon ne li ñu wax ci code bi mooy muy lu bees préfet moom mooy installer le maire moom mooy installer adjoint yi mais binduñu fenn que ne maire dafa war a arrêter processus bi nga xam ne vote bi donc suspension de séance du maire mooy jóg di ko wax conseil municipal dafa am souveraineté bi nga xam ne am na ko te tey doxaluñ ko tey ci réunion bi amoon tey. Merci beaucoup.